yele ko bato bi mi ngi koy andi yeneen yi amna buñ ci and bi man lañ ko may inshallah ma nga ñaan yalla kelifa ci rew mi yeb ma may len ci awa buguna kenn ku nek ci talibé même bokk mën ta jang nang ko wut muy sama kolere ak yow buma nekatul adina tamit limay wax xamnako xamnako moy adina gi dara nekhatuma ci comme yeen mot ngeen ni li doyna ma xalé fi mu nek ñom ñepp seen xol toy bu dé seen sago la ñom ñepp ñu dag seen at joxma wana li la yalla nom tambal ngeen xam yoon buma fi nek ak buma nekul yeb xam ngeen yoon lima bëgg xam ngeen ko lima bañ xam ngeen ngistaluma ci dara tay mu non na nek ci gouvernement bi top ministre rek wa li may am ci sama nek doyna ma man bes bu nek sama dépense moy jurom ñaar fukki jun 350000 wèr bi moy 10 millions 500000 président mënu mako jox ben wèr la mako jox ñaaral bi duma ko jox té ma ngi tay hablul wusul di sama course yalla më mako jox li bu mo doyto lu may doy li may dem ci bureau yi di len ñaan na tok ci kër gi def salatu ala nabi na ziyara ji baye ñass ñaan ko na dem ñassen lewna ñaan ci barke mam alhadji abdullah na dem tiwaawon ci bamelu modo malik na dem dakar siara ji seydou nourou tall limay dem ci buntu gouverneur buntu préfet nako wax ci yalla kon ma am ko te kenn duma sik bu fi kenn joge dem di ngagne kenen na ngeen fonk touba fonk medina fonk ñassen fonk kanen medina gounas jamal ci kenn munu ko jexal kenn ku ne fa nga jele wirdu nang ko fonk